Mari sini Afrika. Pada. Amadi. Nam. Amadi ini kau buat apa sih dua kali dia dua bulan dia Mamadi. Mamadi. Amadi. So le may ba fara fara lol wallahi njamu ci ara janna sama ya sama banda mami billahi sama banda mami mu to nyalti so ku jafana ba ku jafana tolol yalla sama xol ni mam meng ni sama bande sak wolem abeti yata bari kabiru so manda ni sante ma yemme fara fara nta fala mbelo ri nyaabe wala kande amata mba kata kanne ko kata kan ya am fuare fa nem bulani na to nyaala tim naka ko tiyol mum ko do bambul mun tam lo jole yinke to nyaala wala ni wala ko yam ko dam benno ma benno ma benno ma ko ta pour yeta am ko do be ba amadi la moyi ka ka ñu saba ali ko dit ye ka far far ko tel ndama ko tiji far far an nawul no mo fon ko do ah ndim ko ye ali ko min da koy ñinke tele ka manke nawul do rom mi la moy ñu fo man da si jam be nga si je la moy nafo ye wo be me ye say alon buto ngunta dal la ko ma understand kala kal lotan no ma nyinta ma ko wala nyamen man alu suto fon dina la ni hakki lo lota kan fanki jokan fara kadu me yati na tel fon ni kel kal de tan tan na muson ta ba indian kan ka fa nyawo nya al kon na dal sayambe wakil lambita wat janen bida dem fon me ko makilem fole ni ko do so la jas ke no ni tata la ko la jande men be je wala ni tin tabita le mamadi bari mamadi fon me muso ni nala yasin de mama di say ntafale mental e karuntale ni mu kanjati say ta do mo nola foy ku lo de so se me yo fi ya ta turon ni mu kanjati e karuntal dele ya ay jan jaji ka do wala nyente nako ma important ni nyaf la say njam ngoto nte mo futu folo ka do bi ni aja bi ndama futu ela ko foar yalo ko manki ko manki mo futu folo foar ya du ko ndita futu la mu foaroti ira jibe mu foarol dal mu foaroti ira mu sofi ak bataka me bataka nya mamadi mamadi waram be no pure tama mamadi mo mo bonin batako no alli musu saban sa misani ni nasindi ala mo buka mo balundi ala la kam mo balundi alinte nata nadi tala ko min harji ko min tam hadila harji la harji le be mbulu no mata haa walli konta dile la mamadi mbadi le lale sey ta kanyin da non to mira ka ko jemi mamadi mi ko te futu la mamadi ibetu la sonkuti ni mo lekkes la ni slo kan do ni alami de ma ila report jamal ka futa ma jand bari wani ko do ajibe ni ko ram bolo wapila ibita la le sa ani aske no sey sey pare ka pare la bari bi le fa ne ko be wapila ibita la de ndebe ni ko ra wapila ta ila musse bot la ko ma jand Alay musu juuta la mbam pare am mala fi kata ba na tata Thank you.
Yo goor bi mu ngay dem yiremut la ak sa condition yo nga ekati sa bagage yeb jox ko yaangi ni sa domi lolen di dundale sa problème moyeku goor yeb duñ ben goor yeb ben lañ aw duñ ben sa boss ak suma boss ak bossi kenen yeb ñu fassi am amna goor yi ragal yaat ragalut yaala bi su ragalon yaala du la baye ni ak sa condition su ragalon yaala du la baye mu baye la malay kay ndaw yi ak sa xalé ken dem atout school yaa fini rek lool motax mariet yo ya ma wara jappale man ma jappale way warulo top ni sen wax man ma jappale la ñaata yon la la won ci goor bala nga ci duga la la doon won degal lo mo ngi gisagu lo dal di starting ni kessel bi starting yo dem deru sa waxal nit sa yo suma xarit ni yalla ba dam de yalla kay yaaga na ba yalla yaaga na ba yalla mu ne nga dimbal sa bofa mu dimbal yenen ni nit su lako sa war lo ko def gisagu lo dal dabar rek yo kono mo bu kan gibe na ko man dia moy nta ta mo waya kala fen ne ka ta mo tawul yen lupu ani nin tere ken no fombu kaso ko no ma na ta ke so pe ke yi so ko no be na en ke ma di nya ko to ke ma fa ta ke so fa ko no kan sa Alam biro wotan tan te hakiro kota hatta wata wuna to mo jaw ya wata mo jaw walta malan tan min ke ya kuntu poli ya ta meto ala ke ya telefon min ke ya kuntu kay ro kono alan to be da min te min sa sa mun ben kan te da mo tin jaw le ya lan ka da mo tin jaw le ya lan ka wa tin ten min te yo Momo oke ba ke le wona na tan taraji ay no ya jaye ni ay ta mo tanye ko nye hakro to monto to ya jil ay fa fa bindal tan man khani hada ma de wala al mal tel tankala na ni ala son di mo dum ba dunia e kala fi ni ndi ando min ki lay ban ni ala sonda insha allah be fana ni yo se wande lan ni me ni yo se wande ni yo ni ta si ni lan ni e ba ni min ko kan ni lan ni ni do ta ka sen kan aman ken dol fane ku ken do di katum amiro na dun tambal asam mol hakilo sambanu ku jama min manya boton tabe min koy olam ko manya ko tiji wol na mala ma ada yal jo